donc ñëw ci portefeuille waaw comme ni ngeen ko gisee portefeuille bi nga xam ne fi lañ nekk nii muy aperçu bi c'est-à-dire moom daf lay wan différentes portefeuilles yëpp c'est-à-dire la ngay yor ci ay dollars yëpp ci kaw foofu la war a nekk boo leen xoolee ci kaw defal na leen solde total c'est-à-dire li ngeen am ci différentes portefeuilles yëpp maanaam li ngeen am ci ay dollars en tout cas yëpp solde bi moo nekk ci kaw. léegi ci kaw am ngeen beneen bi ci topp muy aperçu mooy spot moo topp ci aperçu spot mooy cryptomonnaie yi nga xam si ne ñoom ñu ngi en holding moom ñoom nga def holding à l'instant T donc ñoom ñooy nekk ci spot. donc après spot dana am beneen portefeuille bu ñuy wax financement en général bu fekkee jënd nga ay USDT ci lay nekk en général moom tamit fi ngay jëndee USDT lu ci mel ni boo xoolee ci suus defal na ne P2P foofu mën nga fa dem pour jënd ay USDT waaw après P2P bi gis ngeen pay foofu en général fekkee boo defee staking wala dara des fois foofu boo fa duggee mën nga foofu nga fekk gagné et tout ça. donc ci portefeuille financement boo xoolee gis ngeen fi dépôt retrait transfert tey su fekkee da ngaa bëgg a def déposer ay USDT ci beneen plateforme wala ci beneen comme bëgg ko yóbbu ko ci beneen plateforme décentralisée donc mën ngeen a def dépôt pour déposer des USDT yi nga ñëw de choisir USDT j'espère que wan nañ leen ko ci formation bi après nga copier adresse et tout ça TRCV et tout ça. donc su fekkee tamit da ngay recevoir tamit moom tamit da ngay def retrait bi aussi tamit su fekkee da ngay war a jot ay USDT mën nga def retrait. su fekkee ne da nga jënd USDT tamit ba noppi bëgg ko investir bu fekkee da nga jënd USDT à travers P2P bëgg ko investir cryptomonnaie bi USDT yi ci portefeuille financement bi lay nekk léegi nag faaw nga def ko transfert yóbbu ko ci portefeuille spot pour mën ko utiliser. donc boo jëndee USDT en général ci portefeuille financement lay nekk mais il faut nga yóbbu ko ci spot comme boo duggee foofu la def transfert financement spot gis ngeen ko def financement vers spot ci suuf. donc su fekkee jënd nga ay USDT fekkoon USDT disponible na fii moom bon ay USDT moo fi disponible mais fekk USDT yi nga jënd disponible na boo defoon max daf lay jox nombre bi après nga configurer bu ko defee day def sa portefeuille spot nga mën ko utiliser pour def yaa xam utiliser ko pour jënd ay USDT pour jënd ay cryptomonnaie en tant que tel c'est-à-dire nga def holding wala nga def kii. léegi beneen portefeuille bi ci topp mooy earn boo leen ko déggee mooy gagné c'est-à-dire mooy staking bi leen doon wax. donc doon na leen wax que ne am na staking flexible am na staking verrouillé bu fekkee da nga ñëw ci earn yor nga ay USDT nga bëgg ko def staking da ngay duggaat fii nii ci suuf gis ngeen fi mu leen defal earn noonu ci suuf waxoon naa leen que ni am na flexible am na verrouillé comme ni ngeen ko gisee fii tout ci suuf si wet gi nii gis ngeen fi flexible comme ni leen ko waxee am na flexible mooy bi nga xam si ne staking bi nga xam si nii à chaque instant mën nga ko récupérer. donc comme ni ngeen ko gisee pourcentage yaa ngi nii bu dee cryptomonnaie bi nekk ci kaw SFP bi pourcentage bi ngi 0,19% XRP mooy Ripple bi pourcentage am mu ngi ci 1,16% Bitcoin bi tamit 0,32%. donc bu dee verrouillé bi ma leen doon wax mooy bi nga xam ne day am durée comme ni ngeen ko gisee B bi di am nga ci mën nga ci def staking de 15 à 120 jours moo nekk noonu. de 15 à 120 jours donc ni ngeen ko gisee noonu pourcentage mu ngi nekk de 0,7 à 2,5%. boo xool ñoom ñooy ëpp pourcentage par rapport ak flexible parce que verrouillé bi moom da nga koy tëj durant un instant comme ni ngeen ko Ethereum gisoo ko moom mu ngi nekk 3,1%. ADA bi muy Cardano ADA bi moom ngi nekk 2,5% ba 3,6% gis ko durée bi muy 30 jours ba 120 jours vraiment ce sont des kii yoo xam si am nañ solo trop fekk da nga bëgg a def staking. léegi beneen portefeuille bi ci topp muy futur bi fii nag fi lañuy defee trading waaw fi lañuy defee trading prendre ay position et tout ça vraiment jël ay position avec les stop loss et tout ça. boo defee trade dana la yóbbu ci phase bi nga xam ne fi la ñuy defee trade donc en grosso modo
loolu moo doon portefeuille yi nga xam si ne ñu ngi ci Binance muy portefeuille muy aperçu bi nga xam ne moom daf lay résumé sa USDT yëpp si nekk si différentes portefeuilles yi spot foofu portefeuille yi nga def holding cryptomonnaie yi nga def holding foofu lay nekk ab spot nga am financement boobu foofu ngay jënd ay USDT portefeuille boobu foofu ngay jënd ay USDT boo jënd ay USDT aussi tamit foofu lay nekk nga transféré ko yóbbu ko ci spot après aussi tamit da nga am earn bi boobu mooy staking bi ak futur bi ak marché bi donc yooyu mooy différentes portefeuilles yi nga xam ne moo nekk ci biir Binance